Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waaw léegi xaar ma defal leen vidéo bu gaaw ci kii bi dilan bi voilà bu ngeen xoolee nii section dividende bi disponible na ci kii bi voilà xam naa waxoon nañ leen dinañ ko intégré léegi bu ngeen duggee da ngeen di def nii bu ngeen ci cliquer fii da leen laaj benn ngeen dugal email wala ngeen dugal li nga xamante moom mooy seen numéro téléphone yéenay choisir donc man personnellement man na maa choisir mail voilà email laay dugal léegi fii dalay laaj boo bëggee connecté benn nga def sa mot de passe wala nga choisir telegram maanaam numéro bi nga lié ñu envoyé la code bi telegram nga connecté wala mu envoyé la ko mail wala nga def sa mot de passe yaay choisir boo ci tànn ba tey man personnellement email laay tànn daf may envoyé benn message mail léegi message boobu laay utiliser ngir mën a connecté donc message boo xam ne code chiffre lay doon donc code chiffre bi nag du den benn à chaque fois day changé voilà envoyé nañ ma benn sama téléphone 15 30 10 léegi après nga continuer voilà donc bu ngeen ko defee dina leen indil section bi nga xamante ni tey moom mooy section dividende bi parce que effectivement dañ ko ber mu nekk foo xamante ni tey loolu donc ko tax a jóg voilà donc mi ngi nii bu ngeen duggee itam bari na détails yu bari yoo xamante ni tey def nañ ko fi fii itam day mel ne compte la bu ne ci biir boo xam ne man ngeen connecté man ngeen su ma bësee bi damay déconnecté maanaam damay génne foofu carrément voilà profit de distribution daf ko bind en anglais profit de distribution moo nekk nii company 50% investors aussi 50% maanaam compagnie bi moom 50% yi yeneen 50% yi pour les investisseurs la voilà naa loolu leeraloon nañ ko aussi fii total service bi mi ngi ñuy wax ne maanaam total d'action yi mi ngi nekk ni ñu koy waxeeti 2 millions diñ koy waxee 280 millions voilà 280 millions ah waaw ci 280 millions yooyu noonu mu ne service available for sale maanaam li nga xamante ni moom mooy action yi nga xamante ni moom moo disponible moom lañ tegoon ci marché pour jaay ko moo nekk 42 millions voilà yi ñu réservé pour action yi ñu réservé nekk 5 millions 174 mille voilà voilà defe naa noonu la voilà effectivement 5 millions 174 mille 345 797 voilà voilà 5 174 345 voilà xaw ma nu ñu koy waxee noonu 5 174 345 virgule ni ñu koy waxee 797 defe naa normalement noonu la war a doon parce que defe naa ni ñu koy waxeeti sax voilà 42 mille moom moo disponible li ñu réservé loolu la voilà wala boog wala ñu wax 5 milliards 174 millions 345 797 peut-être voilà noonu lay gën a demee voilà mais mënul nekk loolu defe naa parce que li ñu voilà parce que total bi ngi nekk 280 millions voilà parce que kon 5 millions rek lay doon fii dafa waroon def virgule wala yu ni mel voilà peut-être voilà loolu tamit mën naa ci juum ngeen baal ma ko aussi voilà donc service available for distribution aussi maanaam yi nga xam ne moom la moo disponible pour distribuer ko maanaam ni ñu koy waxee di sax action yi disponible mi ngi nekk 36 millions 825 mille 654 203 voilà moom lañ bind fii voilà détail yëpp daal boo xoolee mi ngi nii donc def tamit yow service maanaam en personne man personnellement li ma ci am muy 1 million 560 mille 256 voilà donc def na ma mu ne yow service of total profit maanaam samay action ci total profit mi ngi nekk 0,0392% voilà ci total bi voilà donc noonu la leen ko defalee par détail yi ngeen xool ko donc seen chiffre yi xaw na bari man na maa jum ci kii yooyu voilà donc après ngeen xool ko ngeen baal ma loolu aussi mën ngeen ko xoolal seen bopp voilà comme chiffre yi ma doon wax ni voilà parce que fii lañ bind total action yi mi ngi nekk 280 mille donc yi ay millions la normalement dañu waroon def virgule mais su fekkee dañu taxale chiffre rek day xaw a nuru li nga xamante ni moom mooy day jéggi million xaw a dem milliard quoi voilà donc loolu lay doon donc parce que fii ñu ngi def 280 millions voilà 80 milliards laa bëgg a wax voilà baal leen ma maa ngi naan 80 millions mais 280 milliards laa bëggoon wax baal leen ma maa ngi jégalu baax a baax effectivement loolu la 280 milliards par voilà donc moom moo disponible voilà baal leen maa ngi jégalu ci loolu 280 milliards voilà de part moom moo disponible moom mooy total bi voilà ci 280 milliards yooyu noonu
li disponible mooy 42 milliards yi voilà defe naa bi kii bi dafa ne ci suuf mais 9 zéro yi milliards lay doon voilà réservé service bi maanaam par exemple yi nga xam ne moom la ñu réservé moom la entreprise mi ngi nekk toll ci 5 milliards 174 mille 345 mille 174 millions boog 345 mille 797 voilà mathématiciens yi bay boo ngeen baal ma ko kon voilà donc service available for distribution boobu foofu itam mi ngi nekk 36 millions waaw wala 36 milliards boog maanaam yi nga xam ne moom lañ def ci marché pour permettre nit ñi jënd ko voilà mi ngi nekk 36 milliards 825 mille 654 mille 203 voilà donc yow mi nga xam ne yaa moom sa kii daf lay bindal fii yow li nga ci am donc bariwul boo xoolee donc parce que ay milliards la ñuy wax foofu voilà voilà donc nga am ci 1 million et quelque wala nga am ci ay millions de kii voilà donc l'essentiel loolu la current matrix voilà donc current profit defe naa profit bi la wax ne mu ne lépp mi ngi nekk $10,000 voilà parce que entreprise day soog a door maanaam lii ni ma koy waxee yi sax daanaka bu leen neexoo mën nañ ci bañ a wax voilà maanaam profit yi ñu am ci seen première vente yi parce que mi ngi nekk développé ba léegi ñi ngi nekk levée de fonds ba léegi $10,000 la amount for distribution li ñu war a séddale kon bariwul boo xoolee $5,000 kese la voilà kon bariwul wax dëgg yàlla bariwul profit per shares maanaam part bu nekk dina fayeeku 0,00000 maanaam ni ñu koy waxeeti 6 0 après la virgule 96 63 wala 96 rek voilà mën ngeen yem foofu voilà donc accumulated income maanaam li nga jot day nekk kon $1,51 lii bariwul aussi donc fii itam ni ma leen ko waxee xam leen ne affaire yi daanaka nii lay demee ki la ci ëppale ay action aussi moom moo lay ëppale ci dividende yi aussi en même temps donc kon ñaari facteurs yi ñuy jël mooy bi ci njëkk mooy nombre de maanaam d'action yi bénéfice bi ci ñaata action lañ ko séddale bu loolu weesoo action bu nekk lu muy fayeeku léegi liy defaat différence bi mooy yow ñaata nga amoon ci action voilà moo tax saa su ne bu ma leen di wax di leen wax accumuler leen parce que da ngay gis koo xam ne am benn 1 million par rek doylu ci voilà xam nga lii bariwul voilà donc même si effectivement même si que bénéfice bi aussi bariwul wax dëgg yàlla voilà donc loolu la bu ngeen duggee di ngeen am information yooyu yëpp donc moom laa waxoon xaar leen ma defal leen ci vidéo funds for payout bi gis nga fii donc already available fii kon disponible agul moo tax ñu def ko rouge will be credited maanaam li nga xam ne dinañ la ko crédité ci sa compte octobre la 1er octobre ne dinañ la ko dugalal muy $1,51 mais pas mal comme première dividende ni ma leen koy waxee saa su ne bu ñu xoolee même entreprise yu mag yi fi ñu jaar voilà donc lii moom defe naa waa groupe bi wala ñi nga xam ne ñoom moom la ñuy accompagner lii ñoom déjà maîtriser nañ ko xam ngeen lii bu baax a baax voilà donc ci gàttal moom mooy loolu mais li ci ëpp solo point positif yi mooy lan l'essentiel premier profit yi voilà donc niñ koy séddalee donc loolu lépp leer na te bu dee dilaan bi defe naa wala même yeneen yi même dilaan bi aussi defe naa par 3 mois la loolu xam ngeen ko donc l'essentiel mooy lan mën ngeen gën di accumuler seen action pour ñu bëgg a accumuler seen ay action bu ko defee itam niñ koy waxeeti ñaan entreprise bi gën a avancer aussi voilà parce que lii bariwul aussi $5,000 imagine tey bu nekkoon 5 millions wala 10 millions wala 100 millions voilà boobaa di nga gis ne dina gën a intéressant waaye itam ni ma koy waxee lu mu bari itam te yow li nga ci am bariwul wax dëgg yàlla itam du nekk loo xam ne lu am solo lay doon voilà donc lii ña am 1 million et quelque ñu am loolu waxuma laak nag ko amul lu mat loolu donc l'essentiel mooy niñ ko diggee woon effectivement noonu la demee defe naa ci août bi la woon mais amoon na ay retard lii lañ waroon a intégrer ci biir plateforme def nañ ko donc noonu ngeen ciy duggee kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon man maa ngi déconnecté pour ngeen am toutes les informations jaa ngeen jëf